kalaaman aadiyan la xëy na buñ ko seetee ci na Cheikh mais nag ca waaja moom du kalaaman aadiyan وتجده يتكلم مع الرجل كلاما عاديا وهو يفعل في قلبه الأفاعيل جف يتقل في خلواجه ويرحل به إلى الله المراحيل واحجرك دالدي يبواجي أي إتاب يفندو في رحلة دم جيال ميون في دقل سنة شهرك نك في دقو غاو ويجيب تموي تنتو الرجل واي بكلمة أو كلمتين دالي متنتو نتبال كادو ولا فيظفر عند ذلك بمرامه لم ننتقيه مطوف أنا مؤمن بين كابويا بدل نعم ولا لا ولا إذا ولا تعال رك واجه لم دو يجيب منج ويتم وسن بين سلوات مصري يدل على الخمنا ولكن كن أبا ذر من وقت جدود لا يعتي أبو ذر خم الوقت أنك أبو ذر مو يودي أبو ذر nit ñi buñ déggee ku yàlla may mu naan in xultu kun yëkkul ñu foog na ni wax ñoom mel da fekk yàlla mooy mu kaw bi wala sax mooy kaay ويجيب رجل بكلمة أو كلمتين فيظفر عند ذلك بمرامه ويعثر على غرضه وغرامه فكذا فواجه ده اللي فكتر léegi ci lam doon sàkku mooy غرضam ak lam bëggoon mooy غرامam te kat benn baat rek la wala ñaar dégg nga كأنما تلك الحاجة مجرد كلامه ويشكوه الرجل بعلل معنوية maanaam mi ngi mel ni soxlaam moom waaja dafa mel ni mooy rek simplement rek seen na seex wax rek pour mu faju dafa mel ni daal gi dafa rot ci masal mujarradu mujarru wax rek wax ja dafa mel ni wax ja rek mooy lépp daal mais wax jarul xeet na déggal fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi aadama lam def yëpp moom xawa ak biir sa jaana yëpp yàlla daf pénétrer ne ay baat la jëlee ci yàlla rek yàlla nangu tudd مجرد ويشكوه الرجل بعلل معنوية وأمراض نفسية يذكرها في باطنه وهو أمامه فيجيبه عنها بحينها كأنما سمع كلامه نجل يو أكي التوت قردكو في باطنم توقت كلام سيدنا الشيخ فيجيبه عنها بعينها متنسكة لولا أنك تقرم توحبت كأنما سمع كلامه من ندف واجه دفع وقت لهم يمدف واجه وحبت ñëw na ne ko ñëw toog mu ne ko da ngaa ñëw di laaj boo bëggee ma wax la bala nga laaj boo bëggee ma déglu la nga laaj amul ci dara lu sosoo ci neen ko وإذا وتم بين كلمة كلام يشفيها bon علته وتنقلب نظرته فيشاهد منة الله وإحسانه نانا واجي ci saati vision day dal di soppeeku mu dal di seetu ci saati xéewal gu ko yàlla xéewal ak defar bu mu ko defaral bu rafet wa tafaddulu wa imtinaanahu ak itam yàlla may na ko ngëneel xéewal na ko te moom waxagul sax wa ma kaana qattu shahadaha qabla dalika takat yooyu yëpp du fekk maanaam daje dox seen diggante ba mu seedu loolu muy wax ci moom wala tanabbaha lima hunalik musu ko bàyyi xel sax ويحضره الحاضرون ما بين متوجه وغافل ودنيوي وغيره فيعمل في الجميع حاله ويؤثر فيهم مقاله ويعمهم الفرح ويزول عنهم الترح لأن نجي dañuy faral di ñëw nag ñëw toog mu ne duñ benn catégorie dégg xaadiroon lañ ne waaye am na mutawajji koo xam ne moom postila la yàlla ko dafa jóg ak suuf
waaye am na koo xam ne xaafil la ku sàggan la xamul dara ci yooyu yëf am na koo xam ne dunya wi la àddina rek ko itteel wa xayri ak ñeneen mu ne xaalu Seydina Cheikh yaamalu fi jamii day agir ci ñëpp liñ wuute wuute ay jubluwaay booy ëstira fii maqaalu bu waxee ñoom ñëpp koo xam day jeexital ci ñoom bu ko defee nee na mbég mi ñuy bég ñoom ñëpp ay bégaloo liñ wuute wuute leen taxoon yi xatta yadunna ahaduhum annahu laa yubaali bi dunia abadan nee na sax dana am ñu nekk ci groupe boobu door a ñëw nga xam ne ñu nekkanka dana jar ñu foog ne sax dootuñu faale àddina mukk ci seen dund tellement que dañoo seen xol yi dafa dellu ci yàlla wala yaltafita ilayha baadu sarmadan ku ne am na ci ñu foog ne dootuñu geesu mukk àddina sarmadan ba tey mooy abadan xam nga abad mooy bàyyi ne ne mooy ibaratun amma la yazal comme azal mooy ibara amma lam yazal lu mës a dañ mooy azal lu dul dañ mukk mooy abad mais nag am na azalul azal am na abadul abad am na azalu azalil azal am na abadu abadil abad seen yàlla yu tëdd moo ko laaj bàyyi ci njël benn nga bàyyi tontu ko ca motol ko ca ñu toog 35 45 55 non 51 bàyyi di wax ca Màkka di jujji rek ba ne man zaakaha ku mat loolu moo xam ne yëttiru seyrul abadi kooku mooy mun a seyrul abadi dañu doon laaj ci yàgg mooy seen mag mooy seen baay mooy seen maam lañ mag dégg nga abadan tarmadan lima yaluuxu alayhi xiinaidin min al yaqin loolu nag li tax muy dal gaa yi yu dogg ci saasi rek daal di bëgg yàlla foog na dootuñ faale lu mu yàlla nee na dafa am certitude yaqin bu yàlla y feeñal ci ñoom ci saasi ñu wóolu yàlla wal farax bi anumillahi bëggee xéwal yàlla yi waxoon nañ ko sànq wa yaatihi man usiba fi maalihi léeg-léeg nit ñëw jaaru ji Seydina Cheikh fekk dafa am napp ci alalam wa badanihi wala ci yaramam wa iyaalihi wala ci njabootam fi gaayati ma yakunu min al mashaqqati sonn lool wa diqati ak jafe jamono fa ida samia dem dégg nag kalaamahu wax Seydina Cheikh waxiwu ko moom kenn de jotaay bi rek la nekk in zaaxat anhu al afraax jamu taraxim maanaam natt yëpp daal di koy sori moom ki amoon ni natt waxtaraahu suru mbég gaar ko yaxtaraahu yaxtarihi mooy aradalahu gaar na ko wal inshiraahu ak mbég maanaam la waa ji ni mu triste woon bi muy ñëw toog ci saa si day soppeeku am yaakaar am mbég te xam nga nit yaakaar dafa rëy ci moom wax nañ ne Mahatma Gandhi mi nga xam ne dafa def grève de faim bi muy xeex ak anglais yi ci te bëggul violence su meree bu contré dara du lekk ci bañ di ko kii ay fan yu bare am na benn bés ñu arrêté ko biñ koy laata libéré fekk parti bi tas ju xuloo ki tendance tam ñoo taxoon muy sonn yoo taxoon muy muñ mu yëg na li leen doon wax yëpp ndeke jàppuñ ci dara te loolu dafa bëri ci ay parti ñàkk yaakaar boobu ko daloon mu oor genn wàll fan rek di waaj a dee nit maanaa moo koy ci waaw te way te kanam bon daal maali min qibli bon واعتراه السرور والانشراح كأنما سقي عنده الراح بالراح راح بنجك بتانغر لي فيري راح ñaara bit ken xale firi waaje day mujj bëgg di yaata yu mbedd ming ba mel ni nit a jël sangara xali jox ko mu mandi fa te sangara amu fa وقد أتاه رجل من الإخوان قد امتحن بأخذ ماله من قبل السلطان لأن نit mas naa ñëw ci moom ci taalibe yi koo xam ne yàlla daf ko nattu buur bi nangu ci alalam wala nangu alalam fa saat axlaaquhu wa axwaaluhu jikkoom tax jikkoom ñaaw xëy na mu ngay kola sa tàgga wa axwaaluhu xaalam soppeeku wa sirruhu alaniyatu waaye lañ xamoon ci moom ci biir soppeeku biteen soppeeku wa afaaluhu jëfam soppeeku yëpp ñaaw
fa jalasa bayna yaday sayyidina radiyallahu anhu fi mala'in min ashabihi mu ñëw nag toog ci kanam Cheikh Ahmad Tidiane fekk taalibe yaa ngi ko wër ci taalibe yi fa jaala yunsitu li kalaamihi waa ji toog di déglu li seydina Cheikh di wax ci majlis la ko fekk wa yatakallamu Cheikh radiyallahu anhu ala aadatihi fi dilalati ala Allah seydina Cheikh comme ni mu ko miinee rek moom mi ngi wax moom sixième mooy mi ngi tegtal nit ñi yàlla ويتكلم شيخنا على عادته في الدلالة على الله ويذكر الناس بأنعم الله ظاهرة والباطنة ويفصل اللي يكور كول يلا يفعل الكول ينب ويريهم أن ما ينزل بالعبد من المحن التي هي في ظاهر نقمة كلها رحمة من الله وفضل منه ونعمة مواجهة فكسنا شخص نينا lépp loo xam ne wàcc na ci ab jaam ci ay nattu loolu ci zaahir nattu la waaye xaqiqatan yërmaande jóge ci yàlla la te ngëneel la te xéwal la wa annahu la yafalu dalika subhanahu illa li xikmatin te mu ne na la wóor ne natt boobu yàlla def ko lu may xikmaton te boo xam ne xamoo ko yow mi mu nattu wa jaala yuwaddixu dalika mu ne nag wa jaala tam xaraf yuwaddixu dalika commencé nag di ko leeralal nit ñi lu tax nattu nekk xéwal mu di ko expliquer fa taxawala xaalu rajuli li xiinihi xaala bu waa jooju ñëwoon ak musiba yi ak àllam bi nattu soppeeku ci saa si li xiinihi maanaam à chaud ci saa si rek li xiinihi wa bahara alayhi asaru suuri wal farax ñu gis ko mu commencé kanam nga leer mu commencé muuñ xam na mën naan subhanallah xam nga ku bëgg wala ku am yaakaar gannaaw boo ko ñàkkee dafay neex a xam nga am na ca Qahira waa ji bëggoon a xaru ca burju Qahira tur bu gudd boobu fa mel ni yóbbu bàyyi muy visité burju ba am na ñoom Abdou Gafour waa ji nga xam ne ma nga nekk ca ci mujj ba waaye sànni boppam geesu gis bàyyi rek daw ñëw jàpp ci kee bi di jooy bàyyi lam doon waaj a xam waaw su jigéen nag daañ ci nettali yokk ci yu bëri mais lu compliqué ñaare am na un aju yëf yi dafa simple woon ci cosaan dana ne لكن ذلك سبحانه إلى لحكمة وجعل يوضح ذلك فتحول حال الرجل لحينه وظهر عليه أثر السرور والفرح وهو يقول الحمد لله يكررها الحمد لله الحمد لله واجوجكم أسد سمتي على يبدك ديج مودك تكرار فرحا منه بنعمة الإسلام التي لم يقدر قدرها قبل ذلك مقاماتنا بكي ولا جبل يا لك جلد تنانا xewal googu jox ko woon gëddam njëkk bi mu toogee ci kanam Cheikh moo tax ñu naan xaalu rajulin fii rajulin ak xaalu rajulin fii alfi rajulin bokkul am na koo xam ne moom bennam rek day yéexital ci junne واستخفافا بالدنيا التي رزئها موجنك سوفل ادنا جوج nga xamne ci lañ ko nattoon musiba dal ko ruzu moy musiba ويقول ما سمعت هذا قط من يجي wax musuma ko dégg ba mu ci doga tay en effet toujours ولا رايته تليم جسم musuma ko gis ولا قد زرت غير واحد من الصالحين الاعيان في هذا الزمان فما رايت مثل هذا الكلام عند احد وقع مثل ذلك المره بعد المره الوقت nee na waa ji day mujj sax di caalit ne man day yàgg naa gis ay kilifay diine ay saalihina ay kilifa yu siiw ci jamono ji dem ci ñoom jamaat ñoom musumaa dégg li ma dégg tey musumaa gis li ma gis tey loo ci man moom moo ko gis moo ko dégg wama ra'in kaman samia wama ra'in kaman samia loolu nag bu demee ba egg ci nett ni ba egg ci ron ay garab ba nit ñi commencé di philosophie mais nag ki gis moom dégg seede kii fekkee bind xam nga li wax scientifique nii la mën a doon xam nga werante loo fekk loolu moom xam nga ñeme yàlla rek la kii moom xaritu si nation la taalibeem la soppeem la moo fekkee kii ñëw gis lii mu bind ko yaxal ko loolu mooy xam nga genre loolu
lim daw daw siiw mu gën a siiw de lim nëbb nëbb mbóot mu gën a feeñ bugul feeñal karaama mais feeñ na nit ku yow toog ki jàq ren yow tuddoo ko sax ngay wax bu mu soppeeku saalik léegi ci saasi la ko naqaree woon naqareetu ko kooku mooy tabibul xulub mu yàlla tëbb ci leeram mu ne moom lay ma sami'tu hada qattu wala ra'aytuhu wa laqad zurtu ghayra wahidin min as-salihin al-a'yan fi hada az-zaman fama ra'aytu mithla hada al-kalam 'inda ahadin mu ne ko waqa'a mithlu dhalika an marra ba'da al-marra te loolu mu ne du benn yoon xew na ay yoon yoon waaw seen kusiw la ñëw rek faju sa soxla faju ñëw rek bëgg àddina ba gëlëm mujj bëgg yàlla ba gëlëm moo tax bàyyi tagg ko ne ko kullu faxlin saara najlan min tihamin aw yaman ku yi doon ba yëpp dëkk yaman wala tihaama te yëpp mujj nekk ay mbotee ci fekk seen waxin la kullu faxlin saara najlan min tihamin aw yamani kullu faxlin saara najlan kooku mi ci saa yaqit bii de mu ne ko almarra baada almarra yaatihi rajulu fi karbin wa wabal fa yansarifa anhu munshariha alsadri walbaal yen nit dana ñëw ñu gisee ma chef jaarati ko te fekk mi ngi ci jàqare ak nattu suy tàggoo di ñibbi fekk xol ba set na tooy na xel ma dal la xam nga xel mu dal la moom dafa amul njëg boo ku pare wedde rek laajal ay Richard tey ci jamono jii yoo xam ne bu ñu demee ba miskin yi xaran bay tàmm julli ñoom ñu ngay jël ay injection pour mun a nelaw di jël yeneen pour mucc ci posone ci nekk jël yeneen pour yeewaat liggéey yi ndi sax wa taudu kurbatuhu inda ru'yatihi taraban jàqara ja nga xam ne moom la indiwaale woon day soppeeku safaanam taraban mbég ak yaakaayu mbég xam nga tarab sax ba léegi même muy dajee di musique nga foofu peut-être tarab la mais tarab cosaan mooy mbég boo xam daf lay yëngal ba nga nekk mu xariban nga nit ñaare mënta bijante ak yenn yëg yi foog mu xaw a yëngatu xut ba ka sax foog mu yëngal loxoom xewi ko laa parce que maanaa dafa doole yaram gesticulation xam nga du mord noonu rek baat bi moo am doole nga bëgg ko tarjama nag xam nga mooy bët bi naan ko nii xam nga foofu ak ci affaire yi la baat moo am doole danga ne marra baada al marra fi karbi al wabal fa yansarifa anhu munshariha al sadri wal bal wa taudu kurbatuhu inda ru'yati taraban wa yubsiru al hadiruna min ayati ajaban ñi teew nag te seetloon waa ji muy yoxoos yoxoos yi ñëw ak jàqareem ak tristesse am ak ñàkk yaakaaram ak hopeless gi mu nekkoon ñu gis ko rek ci saa si mu sappee ko rek alors nit ñi dañuy gis ajaban képp la dalika lima takayyafa bihi min nuuri alxaqiqa wa tasafa bihi min arrahmati lil xaliqa xam nga lu tax nen nee na Seydina Cheikh dafa mooñu ak leeru xaqiqa melloon ak yërmaane gi mu war a yërëm bindee fii moo tax yàlla may ko pouvoiru ku ñëw mu mun laa faj ñenn ñi sax du wax ak ñoom day wax rek yàlla def la ci def xadartu min dalika ma la uxsiihi wala astawfiihi moom nee na teewe naa ci événement yu yéeme yooyu maa loo xam ne laa uxsiihi mënuma koo takk lim ko wala astawfiihi mënuma ko wax yëpp ba matal dafa bare lool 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 lii c'est seen kay xanaa moo wóor kon nag lim ñu wax ndeke tuuti la ci lim gis fa huwa yajuudu alayhim bi xaalihi kama yajuudu alayhim bi maalihi nim tabee ci maye alal noonu lay mayee xaal xaalam day tëbb ku soxla tëbb alalam di tëbb ku soxla ku ko fajal soxla xam nga tëbb xaal ak tëbb maal man am naa ci misaal moo ma dund man xam nga xaqaay rek comme nga xam ne am na ci comme te lii dañ koy mën a wax na gis naa nangam dama jënd benn terrain foofu suma kër nekk ci mbir Cheikh Tidiane Niass moo ko moomoon maam Ousmane Dieng moo ko moom njëkk kooku bàyyi ma sër moo ko moom moroom suñu daara fi nañ naan jàngee alxuraan alors léegi
bi ma jëndee pàcc bi boobu def fa ay mool yu bari dama ko ñëw rek bés ma ñëw bàyyi ne ko man de sama xel dama jëndoon fii pàcc jërëjëf man dama am projet boo xam ne feeg yëgoo ko ba digal ma ñi moo ci dugg tellement que dafa jafe mu ne ma ma ne ko dama jënd pàcc fii am te boobu ko commencé tabax daal mais lam ma wax lam ma tànk maanaam premier commentaire bu bàyyi jar na àddina li ci biir nga xam ne moo baax mu ne wallaay tabax sa kër ci suñu liggéey la waroon a bokk tabax sa kër yow si maanaam yow dañ la war a tabaxal kër ñun suñu liggéey waaye tàmbali yàlla lay dimbali kooku mooy tëbb maanaam alors nag comme moo ma yar nag wax dëgg yàlla kooku lu niw xanaa bés ñu ma jógee di julli si mu génne léegi ñu daje ci mbaar mi ànd di julli ji mu Cheikh yaa ñëw dafa bind entre parenthèse ay benn note yónnee ma ay kayit ci fan yi yónnee benn photo boo xam ne daf ko gis ci bagage bi man moo bàyyi rek ci nekk ci mina ñun ñett képp mu ne ma nag daf ma fàttali fan yoo xam ne xaw ma ci àddina la xaw ma ci àllaaxira Cheikh yaa ñëw comme àll ma ne ko yaa xam noo ko tuddee rek noonu bàyyi ges ma ne la dama bëgg a xooti liggéey ñu tabax sa kër xam nga loolu ci mbedd ñu xam ne maçon yi dañuy ñëw taal bi ñëw ñii di kii man kii bàyyi nañ moo xoon bu njëkk moo ko nen tàmbali yàlla dimbali na boobu du jeex da ci des yëpp moo ko naa ci mais lu yéeme pour que nga xam ne moom yëpp ça continue école bi ñu sell dégg sëñ mu ne kon wala qad hadartu ووجحد المئة عجبا ذلك لما تكيف به من نور الحقيقة واتصف به من رحمة للخليقة من حضرت من ذلك ما لا أحصيه ولا أستوفيه من فهو يجود عليهم بحاله كما يجود عليهم بماله ويرحمهم بما خوله من المعارف ورزقه من العوالم يعني إذا دير من ابني كي لما يسنقه كي أي معرفة daf leen ca yër dégg nga di leen ca motal di leen ca tëbb di leen ca jujal di leen ca dëgëral te itam ak li ko yàlla wërsëgal ci ay may fayaadul imdaad kathiru nafi lil ibaad nee na tëbb ga muy tëbbi day bëbb faydu la buy sotteeku te itam ku bëri lu muy jëriñ jàll yàlla yi la rafiqan bil xaadir wal baad mun rafiqan mu ne ku ñëweti la ku teey la ci ne mu jëflanteeg nit ak taax ak itam nit ak kaw alxaadiru mooy ku dëkk ci taax yi baadi mooy ku dëkk ci kaw ka annama annaasu kulluhum abnaauhu wa ixwaanuhu wa awiddaauhu nee na nit ñëpp boo koy seet dañuy sama ndaay mel ni ay doomam lañ ak ay frère am ak ay xaritam ci ni muy jëflanteeg لا يزال حريصا على نفعهم وزجهم إلى الله ودفعهم نانا وقتونا دودا مكو قرتي جرين لين أك نورا لين تلارو بيالله فوس لين يجم تيالله يستشير كثيرا بحديث الخلق كلهم عيال الله وأحبهم إليه أنفعهم من عياله نانا كبر لمي بارافراز حديث بيلا في يوم بدون وقت عليه الصلاة والسلام نان بندي في الله يوم يب njabootu yàlla lay te ku yàlla gën a bëgg ci mbindee fi mooy ku ëpp njëriñ ci njabootam kon nga xam ne islam mooy diine social dëgg wa yalhaju bihi fi kalaamihi yàgg na koy waxaale xam nga lahija bihi di ko soowe di wax rek waaw fi kalaamihi bu wax xam daal xaddis yooyu def ciy bëri li kawni xaalatihi tazhabu ilayhi fi kulli cheyin ndaxte maanaam situation xaal bi xadis boobu di provoqué du tàggoo Seydina Cheikh mukk moom wa yasuqu xalqa ila allahi bi ma amkan te kat buy puus nit di ko wommat di ko jëmee ci yàlla tout moyen de bord rek mën na caa jaar ba dimbale waay bi ma amkan lum jàppandi rek bu dee xam-xam la waa ji mën ci xam-xam bu dee teraangay dugal waa ji ci teraanga bu dee waade koy dugal ci waade bu dee muñal ko ci muñ bu dee ñaanal ko ci ñaan kay fa maa am gën rek amul benn méthode
pour defar nit yàlla mooy bi ma am kan boobu bi ma am kan bi ma am kan xam nga gisoon naa benn professeur égyptien buñ arbitré yoon ba muy ba at yam fa war a am jeex ma tombé muy ñibbi ñu ñëw commission waa ji ne ma réew mii niñ fonkee mbay niñ fonkee gott beeg àll bi su ma nekkoon agronome ñëw fi dinaa tuubloo yëpp parce que nit ca lam xam ci nga mën a wax ak moom lam fonk ca nga koy indi moo tax bi ma am kan ku ne rek mbaal ga lay jàpp moom chef yàlla xamal na ko mu yónni bi alei salatu am na ku ñëw ñàkk teggin ñàkk xel sori ñagas yonent may ko ne ko bégg mu ne ko bégguma mu yokk ko mu ne ko bégguma mu yokk la fa nekk yëpp waa ji ne ko aw ma bégguma mu ne ko nañ dem ci kër ga maanaam kër ga kat mooy léegi mu ngi nii jàkk daal ñu dem foofu mu jox ko la fa desoon waa ji ne ko dëgg yaa baax yal na yàlla fay mu ne ko nañ dellu nag ci mbooloo ma ndax wax nga la nga wax ba mu def ci seen xol yi lam ci def nañ dem bëgg na ko sore parce que xaatiru nit ñi lu garaaw la ñu mu ne ko mbokk mii de zaama waa ji day ne na il prétend ne kontaan na mu ne ko maa ko wax gas yaa baax waa ji nag ne kii mayewul maye ko rek ay ñàkk xam nga kii moom ci jox ko rek ci lañ ko forcé mu ñëw ci yàlla am na ñoo xam ne yow Aboubacar moom ay radiyallahu anhu dañ ne ko sa waa ji sos na mbir sa gannaaw mu ne waajam ñu ne ko Muhammad ibn Abdullah mu ne lu mu sos dafa ne yonent yàlla mu ne ndax moo ko wax ñu ne waaw moo ko wax ñu ne mu ne kon wax na dëgg moom xaaru ci ñu féewal ko xaaru ci ñu xubb ko moom waa ji la xamoon bu yàgg xam ne lu mu wax rek dëgg la li kawni xaalan wa yaqul bon في كل شيء ويتخلق إلى الله بما أمكن ويكتفي بما يجده في الإنسان من قابلية الخير ممننا بوبوغي دافال تال بيب نيو دوينا كو رek li waji am ak neew ci disponibilité qabiliyatul khair ma dafa def ak neew rek mom lay développer dafal ko ci wala lam yakun fihi illa wasfun wahid même waji bu amul ci mbolé mel yu bax lu may benn booba lay yar di yar ba waaj a baaxee walaw lam yakun wa yaqul te daan na wax ne al aarifu ida wajada fiika xaslatan waxidatan min alxayri kalxayaai walsaxaai aw cheyan min almahabati masalan aw salamati alsadri aw sidqi allahjati aw naxwi dalik عاملك لأجله وأخذ بيدك وحن عليك لأن سيدنا الشيخ بدأ نوخ الفراز بي وام دولي بي نانوكو عارف بالله su fekkee ci yow benn jikko rek bu baax ni ki fekk la ngay borom kersa nee na yonent nee na ci gëm yàlla la bokk wala mu fekk nee na benn booba rek ci la lay jëflanteeg yow ba ak jàpp ci sa loxo te itam ci la lay bëggee xan na alik waaye nag la bàyyi waxoon bàyyi pour jàngale xam na ci jaare ba ne ko sëriñ bi yaay sëriñ ci ñetti martaba yépp ñu tuddee sëriñ da ngay jàngale da ngay yar da ngay yéege mu ne ko te réew mii jaaxle naa ci ndax ñu bëri ba nañ jàngale te ñu bëri nañu weddi tarbiya te ku yéegul doo yéeg yi bay mbay ko mu ne ko nag bés boo gisee ci man nag lu dul noona maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ndax looloo tax ma doo taal be bés boo demoon ba dootuma juum may do sëriñ bi am bambe ko éloquent la xam ne boppam taxul muy wax xëy na mais ñun ñëpp la doon wax ab sëriñ ab taalibe day juum il faut ñu nangul kooku il a le droit parce que dafa bëgg ko mottali moo tax mu ñëw mu ne ko su ma demoon ba mat nag may doon sëriñ bi maanaam yow yaa fi mat naa bàyyi xel sëriñ day jéggal taalibe ndax matagul dégg nga de benn xatlatu rek mu ne ci la lay jëppee wa yaqul dana wax itam ne inna allaha yarhamu al abda bi sababi wasfin waxidin nee na cheikh daan na wax ne yàlla dana yërëm ab jaam à cause d'une seule qualité waaw kon nag ko am yu bëri sant yàlla
mu ne wa rahmatullahi ghalibatun taltabisu sababa fa ida wajadat adna shay'in minhu nazala dégg nga wax ci mu ne si daf naan wax ne yërmande yàlla moom de nature def elle est victorieuse yërmande yàlla mu ne moom dafa moom lu mu bëggay am yërmande ji bu jógee nee na nag bu fekkee ci yow lu gën a tuuti rek ci disponibilité rek nee na mu wàcc lu toog ba nga doon xayrul xalqi mu doon ñëw dafa ñëw pour nga nekk xëy wa ida shaka lahu ahadun nafsahu wa dakara lahu suwa xaalihi wa qabiha fi'alihi jazabahu min annazari ila dalika linnazari ila rahmatillahi wa arrafahu anna allaha yarhamu bila sabab kooku aarif rek ñi may wax moo ko mun a wax itam nee na par exemple te bu nit ñëwee di ko tawatal boppam bakkanam di ko wax nu mbiram bone nu xaalam bone te ku ne xam nga sa bopp ak nu ay jëfam ñaawee nee na sénateur daf koy jël bu ci xool ba waa ji mën a xool mu woon ko ne yërmande yàlla moo am solo ba waa ji commencé na xool yërmande yàlla ngir xoolal cheikh ga mu ne mu woon ko ne ko yàlla day yërëm jaamam ci lu dul sax benn chose bila sabab comme xam ne bu ko nekk mu yërëm min xëy sabab ndax yàlla amul soxla bila sabab ثم يذكر قول الشاذلي رضي الله عنه إن لم نكن لرحمتك أهلا أن ننالها ورحمتك أهل أن تنالنا من بكو عن صار دفعي إن الشاهد وهو إمام الشاذلي رضي الله عنه كي نانم غريغا دفنا حزب كبير من نان يالا su fekkee ne sa yërmaane ji ñu ni yelloo wuñ koo am sa yërmaane ji moom yelloo na am ñu ñoom ñoo xam ne ñuy waxtaane yàlla in lam nakun li rahmatika ahlan an nanaalaha fa rahmatuka ahlun an tanaalana mu ne dana wa yaqulu daan na wax ne faida tadakkuru al-abdi masaawiyahu an ya'lama minnata rabbihi alayhi wa yatahaqqaqa fadluhu wa ihsanuhu haythu yajidu نفسه لا يعمل خيرا وهو مع ذلك معافا منعم عليه سابحا في بحر الفضل والإحسان فتلك أثواب منحها أثواب منحها من الحق من محض الكرم والامتنان دنيا مني دانا واخني njëriñu ngi nii ma leen di wax nit suy fàttaliku ay ñaawteefam dafa war a xam ne xéewali yàlla bu wàcc ci moom ak ngëneelam bu mu ko sotti mën na koo xamee ci li nga xam ne moom même bi mu deful dara ci lu baax itam yàlla nga ko def mu am jàmm feebarul dara jotu ko te moom ba tey mi ngi nekk ci kàcco bu fàttalikoo nag ne moom bi mu deful lu baax itam yàlla nga ko may wér ak jàmm war naa xam ne yàlla mën na koo toxalee ci loolu indi ko ci lu mbaax ndax mi ngi nii la ya'malu xayra te mu aafan kuñ may aafiya la mun amul alayhi kuñ xéewal la saabixan mi ngi féey ci baxril fadli wal ihsaani ci géej gaa moom ngëneelu yàlla la ak ay yiwam mu ne yooyu nag aswaabun ay yëre yi ngëneel yoo xam ne mu ne xaxaa mayeef na ko neen xaq jógee ci yàlla min maxdil karam ca rek tabeem ga nga xam ne moom amul benn cause moom laay ji min zalika fadlullahi yutihi man yasha sans condition wa yatakallamu ahadun bima yushiru ila ad-da'wa was-sanaa'i minhu ala nafsihi qabalahu bil-'aksi wa ja'ala yatakallamu fi 'uyubi an-nafsi wa dasa'isiha wa yuzhiru lahu khasa'isaha wa daqa'iqaha wa ma ishtamalat 'alayhi min al-'uyubi wan-naqa'is war-rada'il allati yasha'nuha wasfuha wa la tuhibbu أن تتصف إلا بأوصاف الربوبية كالكبر والعظمة إلى آخرها ci li muy yee jàmm bi ak di ko ko yaree ak di ko ko delloosee su fekkee ne am na ku wax ci kanamam wax yu mel ni waa ji day tagg boppam
Seydina Cheikh day dal di soppi wax ja indi ko ci ak cafaan booba wax ak moom ci ay bi nekk ci bakkan doomu aadama ak dasaay ci nit bakkan doomu aadama saay-saayee ak di feeñalal waa ji xasaayit mbon yi nekk ci bakkan su ko yàlla jubalagul ak daqaayat yi lim la mun a naxee te doo ko xam moom bakkan ak lam lamboo ci ay uyub ak i wàññeeku ak i caay-caay radail nga xam ne moom boo ko seetloo rek moom loolu mooy bakkan buggul lu may sax mujj gi di melale boppam melal yoo xam ne yàlla rek moo ko yelloo lu mel ni kibru rëylu azamatu màgg maanaa la soxsa maay ba te kat bakkan bi muy bëgg nekk kabir azim te loolu moom réeréwul ne am na sikk yoo xam ne kenn mënu koo compter ba mu jeex yow sena cheikh ka doon waaji yéen boppam moom daf koy indi ci lu damm ay déggam ba mu fàttali ko ubudiyatoom gi ak bakkan bi koy tëkku amaaratam bi suuy te passé gu boobu ma xam walaha min an naqsi mislu ma lillahi min al kamalat ba nga xam waa ji day mujj gis ne bakkanam bi lim am ci ay wàññeeku bëri na bëri yoo xam ne opposé rek mooy mat yàlla yi niñ bëree noonu la wàññeeku ngi bëri yaani la nihayata laha te loolu mooy maanaam wàññeekoom nga du amul du jeex comme ni nga xamee ne mat yàlla yi du jeex walawla anna allaha yaxulu bayna al mar'i wa baynaha la halaka te yooyu nekk ci lëngatee doomu aadama yi su fekkoon ne yàlla du ne moom mooy def maanaam mooy li bakkan bon moo koy utal isolant bu tax du alaku ci saasi kon nit ki day alaku ci saasi rek parce que su fekkoon ne mbon rek la ñuy jëflante ak moom yéen tel Muhammad moo ko gàttal nee na bu àddina tolloo woon nag mbaggam yoo fa yàlla rek ku weddi doo naan benn kaasu ndox ci àddina mais jaralu ko àddina jaralu ko mu di ko xañ saay yëpp la koy jox walaw annahu xalla sabilaha la kafara billahi kama kafara bi an'umihi wa yaqulu waaw mu ne fekkoon ne yàlla dafa bàyyee bakkan ak boppam rek kon ni mu weddee xéewal yàlla yi dafay mujj weddi yàlla wa yaqulu ida arada allahu halaka abdihi wakalahu ilayha danay wax itam ne yàlla su bëggee alak jaamam nag yërmaaneem yërëmatu xanaa ko ala daf koy wàccil ci bakkanam rek moo tax si asante mas na dégg radiallahu anhu ci nekk ni benn piège boo xam ne benn aarif daf ko tendre pour ñeme yàlla te ñeme gëñ te la muy wax du dëgg mu ne ko leen gañal ci ñii ma lay rek boo ñemee rek waxal lii may wax mu ne waaja na wax ne génn naa ci kàttanul yàlla ak pexeem dugg ci sama kàttanu bopp ak sama pexe bopp gañal noonu rek léegi loolu ñemewu ko moom kay day kàccoor mais uta nañ ko isola boo xam ne moo ko fi bàyyeegum ba mu neex yàlla bu def lu ko neex walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin allah yuzakki man yasha ولولا أن الله يحول بين المرء وبينها لهلك ولو أنه خلى سبيلها لكفر بالله كما كفر بأنعمه لأنه ختمون إذا أراد الله هلاك عبده وكله إليها وحنينكم ولم يزده شيئا تلكون دكو دولين در مويانا ما نم حلق بجانب دكو واني در دكو يوكو در وإذا أراد رحمته عرفه نعمته ألهمه شكرا سبقى يرمنك جانبي daf koy xamal xéewalam ba pare nag yankiwal ko mu sant xéewal ga wa jannabahu kufraha mu teetloo ko weddi xéewal wa dalika huwa aslu kulli xayrin takat nee na loolu mu wax noonu mooy cosaanu wépp yiw wa ma jaa ahadun mushiran lirraja ghafiran an illaja ila xawafahu min fatwati llahi wa qahrihi wa surati nufuzi qadaihi wa amrihi nee na ku ne tëll nag ñëw di feeñal yaakaar ne moom dafa yaakaar dafa njort ci yàlla mais nag nanguta daw tàpp ci yàlla lu mooy sut na cheikh dafa koy ragalloo bu yàlla ne ciix tikk ba mer te su bëggee wéel xadaawam gaaw gam gaaw daf ko naan gaawal yaakaar rek te defoo dara kooku du taxawaay yéen teel moo wax na ko am na nit ñoo xam ne banañ jëf ne dañoo rafet njort ci yàlla mu ne kasabu dañuy fen law xasuna zannuhum la xasuna amaluhum bu seen njort rafetoon seen jëf rafet moo tax mu ne ku ñëw rek ne da ngaa rafet njort waaye nag
amoo luju ilallahi daf lay ragal loo ne yàlla kat du sa morom te bu buggee def dara dafa gaaw mu ne xata yadhaba xaayifan mazuran ba waaji bu fay jógee dafay tiit ragal wa ma jaa xaayifun aw laahifun illa sallahu wa rajaahu par contre nee na ku ma sa ñëw di ko ragal di ko tiit moom dafa lay defal sallahu wa rajaahu te wax la lu tax nga yaakaar wa arrafahu fadla mawlaahu mu xamal ko itam ngëneelal boromam muy yàlla xata yadhaba farixan masruran kooku itam buy ñibbi dafay kontaan dégg loolu yaataa yombi yuridu bi dalika jam' al abdi fi lxaalatayni ala mawlaahu pourquoi mu di ko rek dafa bëgg jaam bi toujours bu nekkee ci yaakaar te jëfut wala mu nekk ci tiit ak ñàkk yaakaar wala mu nekk ci dëng yëpp fu mu ci munti nekk rek dana ko fexe jaar la ko ci buntu bu ko indi ci yàlla mawla wa an la yaqifa maa shay'in siwaahu ba nit ki daal du taxaw ànd ak lu dul yàlla wa ida daa ahadun bayna yadayhi almahabbata bu amee nag ku ñëw ba ci kanamam nag di woote ne moom muhibbu la nit ak cofeel la qaala lahu min alamati almahabbati assa'yu fi rida almahbub yaa wax ne da ngaa sopp de mu ne am na tegtal am na évidence de mooy la mu ne ko lii wane ne waa ji sopp na mooy dafay sonn ci lu lamboo ngërmaane ki mu sopp kenn du sopp di tappaal kenn du sopp di lor kenn du sopp di ñàkk xaar wal wuquf inda amrihi wa nahyihi te ki nga sopp bu ne taxawal da ngay taxaw su ne defal da ngay def wa ittibaai qawlihi wa fi'lihi te itam da ngay topp waxam jëfandikoo ko topp jëfam roy ko boobu sax ne na daf ci naan teg wa yunshidu qawla alqaa'ili mu ne daan na ci teg di paraphrasé waa ji doon wax ne ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hada muhaalun fi lqiyaasi badi'u lu ko da ngay mooy yàlla te yow da ngay wane ne da nga koo sopp mun loolu boo ko xëcc logiquement rek loolu jubut mun law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu bu sa mbëggeel doon mbëggeel bu dëggu kon nga topp ko inna al muhibba liman yuhibbu muti'u ndax ku sopp da ngay topp ki nga sopp jazakumullah na kulla xayr alhamdulillah na kon nag mu benn as ndëf ko ak tarbiya bi yal na yàlla boole ñu ca xaasatu ak fadi cheikh radiyallahu anhu badal fi hadi alxadarat wa tilka ni yàlla def ñu ànd ñu ñëpp di teewendoo même temps de temps en temps ba téere bi jeex ak yeneen ak yeneen yal na yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy xuddamu hada diin yàlla jëmbañu ci islam fekk ñu ngi taxaw fekk ñu ngi toog fekk ñu ngi tëdd boole ci sulat min al axirin bu yàlla boole ña muy boole ñu yiw ñeel nañ ci bokk bu nit ñi tàggoo yàlla nañu ànd ak ñu nekk ci dëgg yàlla nañu ñu fi bàyyi gërëm yéen itam yàlla nañ leen gërëm dénkaani li ñu dénk yàlla nañ ko wattu te transmettre ko ay génération ci génération yal na yàlla màggal géew bi ba duñu xajati fii na yàlla nangu suñ jëf yi ak suñ ñaani zaahiran wa baatinan Cheikh Ibrahim yal na yàlla dolli la ay dëbb bi jaxe rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop jërëjëf foo doon fanaan ak ñi itam ñuy yëg rek lu ñu gën a dëggal ñu gën si mën a toog Jawaahirul Maani bii nag yàllante woon ñu am nusxa boo xam ne bu wér la ci ay xarafam ak maskam ndax gis naa ne bari na ci ay baat yu wuuteeg ci yenn yi nekk ci yeneen téere yow miy faral di tukki yàllante woon sa yitte jëm mbooloo mi taxaw nañ ñoo ngi gërëm bu baax jotaay beti mbokk yi Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop maa ngi toog di xool mbokk yi nga ci ko fa ñu toog góor ñeeg jigéen dal gi jafee la ko waral mu fàttalil ma sa toog te kanam buur Assane Gueye borom xam-xam ya toog buur bi toog dal ga lu kéemaane la maa ngi koy seetaan te di ko seetaan loo ay nit jamono bu nekk rawat na bii ma ci mujj seetaan kalimatu tawhid wa tawhidul kalima pour baa ngi toog ni ñaa ngi toog dal ga rafet na lool waaye xam naa ne dal googa la ko yokk
dalu borom xam-xam la buy wax ci ñi bëgg xam-xam waaye dalu ay nit la yuy toog it ci kanam buur waaye ma ne bu may jël dal nga di ko melale dal kii la fa nekk lépp a ngi fi te buur bu mag bi ñun yëg nañ ne moo toog mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ni ñuy wax ci moom lañ yëg ne moo toog ci jotaay bi ñu bëgg a tëggoo ci moom na saxaaba